maa ngi tuub nag ndax daa nekk ay dëgg rek jigéen juy sol tubay yi seere nag laa wax waxuma tubay joo xam ne moo ko sërëyam nde defe naa diine du bañ jooju waaye tubay ji seere maanaam tey li tax ñoom ñu bëgg loolu nit ñi di ko adopté ci nit ñi xam nga jigéenu Sénégal ci dëgg-dëgg maanaam moomu tubay ju seere ak ju gàtt maanaam loolu moom yàlla xam ne ni ñoom moomuñu ko ndax tubaab moo sañ a def yaramu neen tubaab moo sañ a sol li ñu tuddee deux pièces te du ko déranger boo ko xoolee du la lijjanti ñoom loolu defu leen jafe-jafe ndax loolu dafa mel ni ñoo amuñu ci kersa ndax loolu lan màgge loolu lan juddu loolu lan xam waaye jigéenu Sénégal bu doon dox ba ab poojam feeñ mu am problème kooku bëgg a ñëw sol loo xam ne dafa gàtt ba ay poojam di feeñ da ngay xam ne kon lii mu sol moomu ko waaye ana lan moo bëgg tax ñu di ko solloo loolu ñu di ko adapté loo mooy dañoo bëgg psychologie ci boppam day dem ba miin ko maanaam sol na tubay ju seere nga xam ne léegi yaramam yi moom ku ci nekk mën ngaa nataal ne lii mooy yaramu jigéen ki nga xam ne yow bu ni la woon kii nit ku rëy la ku sew la ku mel na ni mën ngaa qualifier melom yëpp formoom nan nga ko qualifier 100% téeméer ci téeméer kon léegi jëmm jooju moom léegi moom amatul benn kersa ci boppam maanaam kooku noonu mënut def yaramu neen nekkatul lu diisati téeméer ci téeméer ka jigéen gi nga xam ne day woddu wala muy sol tubay ju yëbbax muy tubay yu sër ñoom ñaar bokkuñu léegi ñu dem ba mu yàgg comme que yàgg naa sol seere nga xam ne léegi yaram moom tàmm na koo nataal nit ñi tàmm nañ koo gis bu ñu gisee tey ëllëg mu sollo gàtt du leen déranger lool mu daal di sollo gàtt xaaju poojam yi nekk ci biti mu mel ni loolu garawut mu dem ba mu yàgg di yéegal ndànk-ndànk dem ba mu yàgg mu daal di dem ni day sangu ji géej yooyu wala mu ni day sangu ji piscine daal di sol deux pièces musuma maanaam jigéenu Sénégal musul xalaat ni jigéen dem na dem ba ak ñàkk faydaam àgg ci muy sol deux pièces maanaam li ñuy tuddee slip ak soutien maanaam jigéen toog ab poojam feeñ rek musiba mu rëy la woon ci jigéenu Sénégal te jigéenu Sénégal dem ba àgg ci dem naa day sangu ji ci ay piscine di sol ay deux pièces maanaam loolu lépp nag dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee nouvel ordre mondial ndax léegi daa nekk loo xam ne dañuy liggéey ci psychologie doomu aadama bi ngir muy transformé wu maanaam ndànk-ndànk te du ko yëg maanaam mën naa jékki nekkoon ku baax jékki-jékki nekk saytaane bu doy waar te du ko yëg waaye ci foofu noonu itam ñoo ngi liggéey ci psychologie góor ñi ngir ñoom ñu mën a adapté léegi la nga xam ne moo leen daan yëngal léegi dootu leen yëngal maanaam tey ni ma déggee benn mag bu nekk ci benn télé di ko waxee noonu bu nekkoon ci benn télé ne bu njëkk góor bu musaa gis wóomub jigéen rek day am lu muy yëg ndax booba jigéen daa yéwén booba nag kattan yomboon na lool ndax góor ñi duñu sëmbërtalu maanaam duñu sëmbërtalu ci lu tekkiwul dara ndax booba di góor fu mu toog day kuul maanaam du am benn problème mu dopamine bay def ñuy tuddee éjaculation léegi nag ñu dem ba jamono joo xam ni waxootuma jëmmi feeñ gi rek waaye jigéen ñi da ngay gis ay jigéen ñoo xam ne day dem sax di tafu góor ñi gis ñi ay jigéen ñoo xam ne tam góor ñi dañuy dem di leen tafu ngir dem nan ba góor ñooñu mënutunoo maîtriser seen bopp ndax léegi dañu leen a won loo xam ne waruñu ko gis ndax léegi l'islam bi mu ñëwee dani nu ko laay ja waxe ba mu ne xul lil muminina yaxudduuna min absaarihim daani jigéen yaxudduna min absaarihinna wala yudnina zinatahunna illa li buulatihinna ba laayee ja àgg nanuy nëbb seen taar yi bu ñu ko wan ku dul seen jëkkër yi wala seen famille yi nga xam ni maanaam dañoo dëkk te mu ñu leen a nëbb seen taar léegi nag taar boobu lan moo tax ñu di ko wax mooy daa nekk li nga xam ni yàlla ni mu binde psychologie doomu aadama daal lënkale ay gëtam ak am xelam jël am xelam daal di koy lënkale ak li ñu tudde ay sensam muy ay yëg-yëgam jël ay yëg-yëgam nag lënkale ko ak ay hormonam bépp étape bu mu toll daa am menn mbir muy xew ci moom saa boo xamee ni li ñu tudde dopamine yëg na boppam maanaam tàmbali naa génn su boobaa li ñuy tuddee éjaculation day tàmbali am muy gis li ñuy tuddee mani kii ni ki tuddati li ci des muy li ñuy tuddee masiyu xam nga nu ñu koy wolofalee
xaw naa koo fëtt jamono ji nan ma ci jéggal nga xam ne léegi problème la musiba la mu njëkk moo xam ne léegi loolu rek day indil góor ñi jafe-jafe ci seen wàllu kattan loolu nag nekkul loo xam ne ñoom ñoo ko def par hasard waaye dañoo bëgg def ko ba nga xam ne bu yàggee góor ñu baree bari dootuñu amati sentiment ci jigéen day mujjee jigéen ci moom leen di soof ndax la nga xam ne moo ci nekk lu leen di xëcc maam lu leen di attiré ci ñu bëgg jigéen di takk soxna léegi fexe nañ ba rey nañ loolu ba léegi góor googu yëgatu ko maa ngi tuub nag ci li nga xam ne moom laay leeral dama bëgg mu leer rek damaa jàpp ne dañoo nekk ci am njàngu ne muy école wala université di jàng xam naa li may wax mel na ni lu zahire tuuti waaye léegi li may leeral mooy jëmmi nouvel ordre mondial dafa nekk loo xam ne dafay liggéey ci psychologie ñi koy doxal dañuy liggéey ci psychologie doomu aadama yi dañuy liggéey itam ci matériel dañuy liggéey itam ci génne seen xaalis di financer di liggéey ci wàllu médication ci wàllu médicament laa bëgg a wax di liggéey ci wàllu yëpp rek ngir jëmale nit ñi ci benn àdduna bu ñuy tuddee bu ñuy tuddee mondialisme ci boppam. kon nag ginnaaw bi nga xamee ni wax nan li nga xam ne mooy nouvel ordre mondial kon dañ leen di tënkal rek xam naa ni waxtu waa ngi sori fa ñoom li nga xam ne kon fan lañu àggale moom xam nañ ko moom mooy fi ñu toll nii ñu baree bari ci ñun amatuñu diine nañu ko wax ñu dégg ko ñun ñëpp lu baree bari ci ñun amatuñu diine ma tàmbalee ko ci man nii nga xam ne maay wax sama diine gii fi ñu toll nii daa woyof ndax waroon naa ragal yàlla lool te xam naa ni ragaluma yàlla ni ma ko war a ragale te ñu bari naa ci morom ci mbiddee fi ñoo xam ne waroon na noo ragal yàlla lool te ragaluñ yàlla ni ma ko war a ragale kon loolu benn mbir la te la ko waral mooy saa su ne noo ngi lay tegal ngay dox ci mbedd mi di dajeeg yow wur la gis ndax waroo gis jigéen goo xam ne dafa sàggal léegi te saa booy dox ci mbedd mi mënoo dëkk ci sëgg ci suuf si ndax ñi ngi jëflanteel ñëpp daanaka lu bari ci jigéen ñi ñenn ñi seen dënn yaa ngi ni fàng ci biti ñenn ñi seen pooj yaa ngi ni fàng ci biti bi te yooyu yëpp góor waru ko xool léegi yow góor gi yaa ngi dox di janoo yooyu day dem ba mujjee sax même day mel ni ci yow nekkatul lu araam day mel ni mujjee mel ni lu dagan faf maa li muy araam si bët da koy tàmm xool ba nga xam ne loolu sax dootu la yëngal yow ba ngay xam ni yow mi yaa ngi xool lu araam ak xooloo lu araam waaye doon xool lu araam moom araam la tudd waaye gis lu araam da ngay mujjee di gis lu araam te doo yëg ni yow yaa ngi koy gis kon loolu laay wax loolu laa nam ma wax kon loolu benn mbir la ci beneen mbir bi mooy soppi na sunu société bi ba nga xam ne léegi fi mu toll nii doomi taxawaale yi ni mu baree Amérique noonu tàmbali na koo baree ci suñu réew yi ndax léegi ñu baree bari la yàlla xam doy na daal mënumaa wax yëpp muy ay dëgg ndax day xaw a zahire ba mu ëpp waaye loolu nekk na loo xam ne ñëpp war nañ ci taxaw léegi ngay gis ab concert am jigéen ñam maanaam da nga fa mën a wàññi presque téeméeri jigéen wala junni jigéen léegi ñooñu ana seeni kilifa léegi kon nouvel ordre mondial ñoom ñoo ngi réussir ci seen biir bu ñu jógee ci concert ba fan la ñuy jàdd loolu seeni kilifa li jëntiwuñ ko te lépp ca mën a xew fii nu toll ni ci nouvel ordre mondial ci lan dem ba nga xam léegi jigéen ñi koo ci dem di ko bëgg ngir bëgg ko takk soxna muy la am na ku may génnal maanaam nii wane jigéen koy dem bëgg a dem ni ko damay lay takk soxna ci farata si yàlla ak sunna Muhammad te muy néew la am ma ku may génnal maanaam génn jëm fan nga xam ne moom génn moom léegi dañ ko boole ci seen ay programme kon léegi nouvel ordre mondial am na réussite te génn moom saa bu amee génn taxawaal doo nga ci tegi ndax léegi li mu njëkk a jur mooy daa dem ba nga xam ni day mel ni ñoom ju bari ci jigéen ñi dañu am complexe yow góor wala génn góor ñëw ni leen man de dama leen a bëgg a takk soxna ci farata si yàlla ak sunna Muhammad te néewunu ko am na ku may génnal dem ba ñu jàpp ni léegi loolu dafa nekk benn loi boo xam ni ku nekk bala nga am soxna faw da ngaa war a génn ki ngay takkanteel ba noppi ba dem ba da ngay dégg sax yenn dof yi naa la booy takk nit boo génnut ak moom day tax ngeen def lii day tax ngeen def lii ki ngay kii da ngay def maanaam wax joo xam ne tiguwul fenn loolu nag lan la jur mooy fase goo xam ne amul bopp amulub génn ndax léegi ñaar ñi nga xam ne dañoo takkante woon ñoom ñaar dañu doon génn ngir ku nekk xam sa morom ci biir xam sa morom googu kenn du nungoo woon sa morom dëgg yow yaay kan ndax léegi bu fekkente ni ñoom dem nañu ba miinante tuuti góor gi bëgg la woon mboolem caay-caay yi mu yor da koy nëbbu ji góor gi jigéen gi ndax ñoom ñaar li ñuy daje bariwut ku ci nekk xam na ni ku ci nekk sa morom boo ko dëkkalul lépp loo yor ci ji koy caay-caay mën nga ko nëbbu ak foo leen mën a daje ba yàgg-yàgg jigéen gi mooy nëbbu ay jikkooy caay-caay yi mu yoreen yépp nëbbu ko góor gi ndax bëggul góor gi xamal ko ku ci nekk sa point faible da nga ko nëbbal sa morom
ndax bëggoo sa morom xamal la ko nee na ne dañuy génn ngir ñu xamante ñoom ñaar ngir ñu mën a takkante ba ñu génnee ba xamante ba takkante léegi ku ci nekk nag xam ne nag léegi mbir yi moom jeex na nëbbutu mënutul am nga wone sa bopp sa morom daal ni bett nga ma ku ci nekk ni sa morom bett nga ma ñu ne na fi am sëy ba jeex na. beneen bi ci toppaan mooy bu ñu xoolee ci biir nouvel ordre mondial moom moo fi indi farantoogo muy génn googu juraat na beneen musiba muy néewaane ñu baree bari jigéen gooy dem te nekkul woon am góor gu muy génnal nekk na di génn kooku di waxtaananteeg moom téléphone di waxtaananteeg moom téléphone gu amul guddi amul bëccëg amul bopp amul génn ba miinanteeg moom ba nga xam ni xolam bi góor gee rekk la xam benn bis génn góor jóge fële ñëw bëgg soxna ni ko dama laa bëgg mu ne ko am na lu may ku may génnal mu dëgër bopp daal di koy takk wala sax jigéen gi ci boppam xam ni kii yor na alal joo xam ni wala mu ni góor gee may génnal daal wóorut ma nekk fa di yàq sama temps mu bàyyi ma fi dem war ma wala yu kenn xamul daal di dem sëyi ca góor gële dem na sëyi de waaye xol ba ma nga fële kii moom yor na aw yaram jàpp na ni moo ngi soxna waaye soxna si mu nekkal dana koy defal ay jeu de mots naa koy mon amour ak bébé ak yu kenn xamul waaye bëggu ko góor gële la bëgg saa bu tëddee ak góor gii di jëkkëram xel maa nga ci góor gële ndax góor gële la nekkalan ba yaram tàmm ko xelam tàmm ko léppam nekk ca moom benn bis bu mu amee benn erreur bu gën a ndaw rek du ko mën a jéggal danaa ko léegi na fi yam góor ñi yàgg nañ maa bëgg yu kenn xamul loolu nekkaat benn mbir ci nouvel ordre mondial boo xam ne ñoom ñi nga xam ñoo war ci nouvel ordre mondial dañu ko gagné benn xeex bu am solo boo xam ne ñoom dañu ko gagné. ci côté góor ñi itam ci wàllu góor ñi néewaana góor gooy dem te nekkut di def lu ñuy tuddee doxaan maanaam di farantu maanaam boole juróomi jàng wala lu ko ëpp nee na day jàpp ci kii bu ko kii waree mu dem ci kee ndax nee na kii daa mën a war wala nangam danoo mën a war ni ko mboolaay gi di waxe léegi nag tamal na boppam jigéen gii ndax kii la bëgg tamal boppam jigéen gële tamal ko boppam këlee ko bëgg te waaye moom ka ko bëgg ko waaye kii la bëgg waaye dañu bu ma kii waree man ma dem ci kële boole nag ay jigéen yu baree bari day dem ba nga xam moom du yar sax xol waaye xolu car rapide moo koy dal nga xam léegi même bu takkee soxna du mën a yem ci soxna si faaw daf fi bàyyi soxna si di dem di xoole yeneen yi jigéen ndax xoolam ci boppam dafa tàmm jigéen gu taaru rek mu jàpp ne ci moom la jekk ndax doxaan maanaam nit ki bu ko tàmmee noonu lay mel maanaam psychologie mooy dem ba nga xam day adapté day yàqu complètement ba dootu xam li ñu tuddee fidélité loolu mooy indi infidèle maanaam ñàkk a yem sa soxna léegi nag bu ko defee ku mu takk ñaari ban ñett rek mu ne la bu na fi yam ndax léegi xamatul ni maanaam dafa gëm ni léegi sëy nekkul loo xam ni da ngeen a war a dund ngir sàmm seen diine war a jël seen bopp fexe ba jël seen bët yi ngi mu bañatee xool lu dul yéen ñaar ngeen mën a jaamu yàlla ndax lépp àdduna bi li fi rafet lépp mënoo cee jot waaye léegi dafa dem ba transformer boppam ndax ndoxaan mu metti moom mu nekkoon dafa dem ba transformer ko ba soppi ko léegi day jàpp ni jigéen gu rafet rek dalaa war a nekk ak yow léegi day dem ba loolu di ko pousser ci muy njaaloo ak soxnay jàmbur ndax léegi ku ko ubbil bunte rek mu jàpp ni loolu la lii may wax nag nan ma jéggal ci kii dafa nekk loo xam ne ay maam ci li ñuy tuddee sociologie ci ñoom jaami seetaane yi ni trajet àdduna fi ñu bëggum àgg fa ci jéego yii lañ koy tege te bu ñu xoolee ñu ëpp la ci waxambaane yi waxuma nag ñëpp ndax am na ñoo xam ne loolu duñu ko dund gëmuñu ko am na kër yoo xam ni kenn du fa taxaw naa da nga leen di da ngay caaxaane seen doom ji jigéen amul génn xale bu góor boo xam ni ñàkk fayda wala ñu bàyyi ko muy dem di def loolu ñu tudde doxaan farantoog doxaan kon lii mooy li nga xam ne mooy li ràññeeku te nekk loo xam ni nouvel ordre mondial benn la ci te ñoom gañe nañ ko loolu nag moo waral fi mu toll nii Sénégal ci diggante bu gàtt ñu wax la ne la ñaari junniy sëy yu tegal lu baree bari tas na fi ñaari junniy sëy bu tasee ci mennum at maanaam loolu moom yeneen at yi nu muy demee kon loolu lu jara laajaat la te ku ci tas ku ci nekk néewaana booy amee ku la takkaat ndax léegi ci société sénégalaise ni mu tënkoo mooy lu ci bare bari jigéen bu tàggoo borom këram seen xel day xalaat lu ne dootu ko ñime ndax léegi dana est-ce que nangam ku ci nekk lu ci nekk la ñuy dute kon loolu nekk loo xam ne du jar a bàyyi xel la kon ngir yàlla na góor ñi nga xam ne ñoo koy dox ñu fexe koo dakkal xam ni loolu mbirum seetaane la ci pexey seetaane yi la bokk jigéen ñi nga xam ne ñoo ko def ci seen moyen yi ñu fexe koo dakkal
góor ñi am ay rakk wala ay mag yu koy def ñu tere leen ko bu dee ay jigéen lañu wala ay góor lañu te xam ne loolu dafa bokk ci nouvel ordre mondial moo tax fi mu toll nii sëy bu dëgër maanaam sëy yu baree bari fi mu toll nii daa mel ni lu taxaw ci ndëgg sërëx wala boog lu taxaw ci sorxo maanaam moyen de durée rek ku ci nekk nii sa morom na fi yam ñi ma bëgg bari na fekk boobu ñu la bëgg ñëpp ay kii la rek ay nax la rek du ñu la bëgg sax ay nax la nga jàpp ne nag yaa ci nekk boo noppee ñu tàqale fekk boobu ñoom ña ngay xooli keneen ku du yow kon yii yëpp dafa nekk yoo xam ne yu ràññeeku la ci biir nouvel ordre mondial. kon nag dafa mel ni man sama dégg di mu ngi bëgg a bari xëy na man maa ngi leen di bëgg a indil xam ma moom nar a def nii sax waaye waxtaan yaa ngi bëgg a bari waaye lu ci mën di am nañu xam ne fii mu toll nii jotaat nañu xippi suñuy gët li ñuy lekk ñu xool ko li ñuy naan ñu xool ko màggal Tuubaa gaa ngi bëgg ñëw ndéem soob na borom bi yàlla nu fi ci yàlla àggale jàmm waaye nañu xam ne lu ñu fi naan lu dul buy ak bisaab naanunu lu baax bu nu fi naanut buy wala bisaab wala soow mu ñu ratt ci nag wa lañu naan xamuñu ko loolu daal leer na ma nañ ku fi bëgg naan loo xam leer na li nga naan lu baax la du la indil benn lor bisaab ak buy ak daqaar ak buy ak soow moo xam dafa jóge ci ndey ja yooyu moom lañu mën a naan muy naan bu baax ñu baree bari nag màggal Tuuba bu dikkee dañuy jël ci xeeti defukaay yu rafet yooyu naan ba seen biir yi fees jàpp ñoo ngi am yaram wala ñoo ngi noos fekk boobu ñoo ngi rey seen bopp lii nag kenn mënu ko wax ci ab sénégalais bu mu dugal ko ci boppam ngay wax ñu naan la damay désert rek damay wàcce lekk geek damay wàcce añ bi maanaam dañoo dëgër bopp ba kenn mënu la xam lu leen di lor ngay leen lii da leen di lor lu may ne da leen a ray ba noppi maanaam sénégalais li muy xamee ne lii baaxul mooy lu koy ray ba noppi te nun dañoo am ay noon yoo xam ne noon yooyu ñooy saytaane muy ay jaami saytaane yu taxaw temm ci wàññinu yàq suñu diine nun nag dañoo bana nar a boo de ñaar ñoom seen àdduna neex na ndax lu man di am ñoo ngi lekk lu baax di naan lu baax di lekk lu neex di naan lu neex topp seen bakkan def li leen neex te dara yomal xiyam la leen yàlla yaxaar nun nag bu mu dañuy ñàkk ñaar bu ñu muy tuut muy suñu àdduna du neex ndax lu naqare la ñuy lekk di feebar ba àgg ci àllaxira muy ci paxum dee te muy bàmmeel boo mu ñu àggaat fekkaat fa leneen yàlla nu ci yàlla musal ndax léegi day yàq suñu diine ba dootuñu amati diine dootuñu gëmati yàlla ñu nekk nun entre nous les jullit ñun jullit ñi ku nekk di xas sa morom ku nekk naa sa morom lii ku ci nekk di jël sa morom di feeñal ay ayibam ay caay-caayam moo fi def lii kenn tëlut sa bopp ci xool yow mi kat ku dëng nga wala dëngoo ndax yaa ngi jaamu yàlla ni mu ware wala wëru waaye da ngay nekk di xool sa morom yàq bu mu def wala njumteelu mu def wala bàkkaar bu mu def ba nga mën ni ko dajji ci ëtt bi loolu lépp ci nouvel ordre mondial la bokk nouvel ordre mondial mooy àdduna mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar mu ñu yóbbu fa nga xam ne ñoom ñoo ko préparé ni ku fa dugg moom jaamam saytaan ngi ne nga nekk nga xam ni ñëpp bu boobaa amatul góor amatul jigéen ñëpp yaramu neen ci gàttal rek dañ leen di def daal ay mala daal kon foofu lanu nouvel ordre mondial bëgg jëmale ku ko déggati ka koy wax moom boo ñëwatee di ko défendre na nga xam ne yow ci boppam ci jaami saytaan yi nga bokk maanaam nouvel ordre mondial képp koy wax ni da moom ci lay dox képp ku koy défendre kooka ci jaami saytaan yi la bokk kon loolu la foofu la amal lu may wax foofu la yam waaw maa ngi demee ko baax a baax mbokk yu baax yi ci biir soxna Bint bi nga xam moo ngi noonu doon dalal Pastef bi noo ngi koy ndokkeelal baax moom borom Pastef la waaw dañuy topp baax itam sunu dal boobu nga xam ne sax Serigne Talla Kébé mi moo ngi koy wax macha allah noo ngi leen ndokkeelal baax ndeysaan yéen kay dis na leen fa bàyyi xel waaw ak Serigne Touba Afia defe naa loolu la bind wala Touba Afia laa gis foofu bokk maa ngi koy nemmeeku bu baax moom itam di nemmeeku soxna Awa moom ma gis kon waaw ak mbokk yi ci biir yëpp rek ñu ni teewloo guddi yëpp noonu leen di dokkee di leen ñaanal jàmm xam naa ne daa am lu ma fàtte woon waaw kay sama waa ji dikkal na ma ci nii sax muy soxna Bintu Njaay muy kon téere boobu nga xam ne moom la ñu bindoon mu yees kon ku ci bëgg rek moo ngi noonu jàppandi na Dakar ak Thiès ak Touba waaw ndéem soom na borom bi 3500 lay jar lu jëm na ci sociologie yaatal na ñu ci lu bare xam naa ni daal ñu ko yor def dégg guma daal ku réccu lu mu ko jënde woon xam naa nag dali ndegam noo ko bind xëy na lu ñu ci wax rek day jàpp ne dañoo bëgg a jaay waaye ñoo ngi xamle rek saa su ne ni du bëgg a jaayee tax
waaye dañoo jàpp ne lu am solo la ñu bëgg ko jotal nit ñi ndax xam naa ni bu dee li ñuy tudde bénéfice moom du ñun ñoo ko ci am bu ñu ci amul bénéfice yàlla moom duñ ci am bénéfice koom ndax xëy na li koy génneeg la koy jaay mënoo ci génne loolu nga xam ne mooy 3500 ba am ci daal kon noo ngi leen di tuubalaat di leen ñaanal jàmm sunu dalub xalam bi itam ñi nga xam ne tàbbeeguñ ci daañ leen ci sànniwaale lënkalekaay bi ak Xamtu TV itam ngir suñu ci bëggee topp dara dal bi ñu leen dugalal mooy Xamtu TV benn la ci bànqaasi Xalam TV bu dee bii nag lu ñeel matière scientifique yi rek lañu fay jàngale wala lañu fay jàngale ci làkku wolof fu leer nañ waaw am na nag beneen bi nga xam ne ñu bari moom lañu gën a siiwee muy Xalam TV kon ma indi leen lënkalekaay gi kon ci suuf booba nag lépp la ñu fay yaatal mboor ak xamtoog njàngat ak actualité analyse ak lu ñu toog leñ bët ak lépp rek waaw xam naa yi téere bi moo nekk noonu xam naa ni jamono ji xaw xat lool nag ma xaw a def lu kenn xamul rek xam naa li ma leen ci yónnee nii as tuuti la rek ci téere bi xët wa ca mujj moo nekk noonu fi ñu def ak nettali penco gi wala boog ginnaaw loolu li jiitu mooy kubbite gi wala boog ma ni laltaay gi te moo tàmbalee ci man la sët ba dondu maam di xamtukat ba xeeñtu daam di gor sa jomba jàmm kudul boroomam xam naa ni nag ci biir nag nettali nañ ci lu jëm ci lenni mboorum Kocc Barma mi ñu jëmmale téere bi waaye nag ginnaaw bi loolu amee ubbite li moo nekk noonu wala kubbite gi mooy fi tàmbale yéen sama doomi réew lay waxal ak képp ku ma bokkal kembaruk Afrique ginnaaw loolu nag comme que téere bi dafa nekk téere boo xam ne maanaam ki ko bind da ci nettali benn auteur muy benn bindkat boo xam ni wala boog kenn nit ak nit koo xam ni dafa yàgg dox ba xam lu baree bari ci jamono jàng ci làkk yu wuute muy làkku français weegu arab bi léegi yàgg dugg ci ruq yu baree bare réew yu baree bare barab yu bari ba xam lépp léegi nag ñëw xool jàngat société sénégalaise bi xam nax yeeg pexe yeeg nangam yu bari yoo xam ne rek moo ngi xew ci biir mu ci doon yee waa réew mi waaye nag mu woo waa réew mii di Sénégal yépp di làkkanteeg moom ñoom ci làkk wolof waaye mu ni bataaxal bi waa Sénégal la ci waxal waaye yëmut ci ñoom sax waaye boole ni ci képp kuy doomi Afrique moom kooku nag mooy sëtu Kocc Barma bi moo tax ci kubbite gi moom lañuy leeral maanaam réalité yi nga xam ne mooy réalité yu téere bi waaye bi ñu demee ba ci pencoo gi moom ki nga xam ne mooy aji bind ci kon moo fi pencoo ak doomi réew mi ba di leen leeral kon li nga xam ne mooy réalité maanaam li ko tax a jóg waaw loolu lépp nag daa xaw a bari ab téere moom mëneesu ko wax ci ay ndéggat kon du ñu fi jógee waaye li ñu mën a wax rek mooy am na gaa ñoo xam ne am nañu ko ba noppi xam naa ne ñooñu moom la ñu cee wax sax muy gën a doy ni ma ci wax ndax ñooñu dañuy xam ne ñii waaw ñoom ñoo ci def seen xaalis ba noppi jënd ko xam na lii ñu jënd ndax jaral na leen ko wala déet waaw ma ngoog kon